chers internet yu enquête 221 dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé ko direct news mi del soit ci déclaration de politique générale bi nga xamante ni premier ministre doon na ko amal ni ki démb ci assemblée nationale yéenekaay bi ne en tout cas xumboon na lool ci diggante premier ministre ak député yi ndax question bu dul question jënd rek posé nañ ko ni ki démb yéenekaay bi dañu xamal ni moom premier ministre na xàll na yoonam tey xamle ne li ñu gën a tax a jug ñun gouvernement bi moo di xeex wàllum cherté de la vie wàññi dund gu cher gi te ñoo ngi ci yoon bi xeex wàllum inondation dimbale ndaw ñi ñu am liggéey lii bokk na ci li ñu gën a yitteel nag ci gouvernement bu bees bi nga xam ne taxawal nañ ko dugal nag suñu loxo ci milieu scolaire bi fexe ba yeesal yenn ci ay doxalin bourse de sécurité familiale yi tamit ñu xool naka la ñuy fexe ba ñi néew doole ñëpp mën ci bénéficier wu moom premier ministre dellusiwaat ci réalisation yi nga xamante ni programme PUD mu ngi koy def Promoville ba ci Puma Amadou Ba di xamle ci biir yéenekaay bi ne beneen nouvelle version bu PSE moo am instant bi dinañ réaliser suñu projet lu ci ëpp nag ci premier semestre année 2023 bi lu jëm ci candidature président Macky Sall nag yéenekaay bi nga xamante ne Amadou Ba position dafa leer nee na mu ngi koy soutenir nag te ci biir réew mi amul kenn ku ñuy interdire mu nekk candidat ci présidentielle yi ñu jëm ñun nag suñu choix mooy président Macky Sall Farba Ngom feelu ko sa wet ka te koy xamal ni loolu dafa waral leer ci nopp ñëpp ñu xam ne président Macky Sall mooy suñu candidat Le Quotidien yéene kay ne premier ministre kay démb déclaration de politique générale bii lim ci xamle moo di doxalin bu bees moo am ci gouvernement bi ànd ak beneen nouvelle version PSE bu bees yéene kay bi ne démb remarqué nañu journalistes yi fees nañu dell ci assemblée nationale profito ci dikkub gouvernement bii ca biir assemblée di manifester pour ñu mën a libérer Pape Alé Niang mën na la dañoo bàyyi ba premier ministre bi dugg ci biir assemblée bi ñoom journalistes yi nekk ca kaw di yuuxu libéré Pape Alé Niang yéenekaay bi ñu xamal sax bi coow li bare am na ci ñaar ñoo xamante ni teg nañ leen loxo waaye ca mujj ga bàyyi nañu leen en tout cas li jara taxaw seetlu moom bokk na ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes def na ko ni ki démb fësal yenn ci ay surfacturation yoo xamante ni amoon na ci gestion mbas mi di Covid-19 la libération yéenekaay di ko dëggal na rapport ba koy génn na Cour des comptes ñu ko fësal ci luubal gi nga xamante ni seet nañ ko ci gestion mbas mi di Covid-19 2020-2021 mën na la lu tolloog 12 informations judiciaires laa la wax fi mu toll nii demandé nañu ko luubal gi nag ñu ngi ciy tudd DAS du ministre du développement communautaire te du kenn ku dul Aline Sow moom mi fi nekkoon di doxal ñoo ngi koy toppee luubal gu ëpp 2 milliards ca ministre du commerce tamit seetlu nañ fa luubal naka noonu tamit DAS bu ministre du développement industriel foofu it lu ëpp 2 milliards luubal nañ ko fa yemul ci loolu ndaxte DAS bu ministre de la femme tamit ñoo ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma am na ñetti information judiciaire yu ñu fa dugal ak yeneen ñaari information judiciaire yoo xamante ni jébbal nañ ko DAS bu ministre des mines même ci hôpital bu Kaffrine laa la wax comptable ba rek détourné na fa lu ëpp 45 millions ba noppi nag soog a faatu en tout cas yéenekaay bi taxaw na ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi nga xamante ni fi mu toll nii léegi lépp leer ndax doyen des juges mu ngi accéléré na convocation yi ni ki tey jii la MC Niass fas yéene jàkkaarloog Maham Diallo te bu noppee itam danañ convoqué waat keneen ku ñuy oowee madame Tall yéenekaay bi ne en tout cas démb capitaine Touré moom mu ngi doon jàkkaarloog doyen des juges te am na benn réquisition boo xamante ni moom juge bi ci boppam envoyé na ko ci section de recherche ngir ñu mën ko jébbal déclaration yi nga xamante ni def nañ ko ci coow lii yépp moom juge bi mën a xam nag fan lay teg tànkam La Tribune yéenekaay ne ñi am problème dëgg kay mooy fi mu toll nii des médias mën na la gannaaw Sen TV ak Zik FM contre La Tribune tamit bloqué nañ ko yéenekaay bi ñu xam ne plan Macky Sall fi mu toll nii weesuwul liquider des médias avant 2024 donte ñoom groupe des médias ñu ngi contesté manipulation bi nga xam ne ñu ngi koy teg seen kaw di impôt yu 10 yoo xamante ni depuis septembre 2021 mu ngi seen ndodd woolu woon nañu huissier ba ñu régler problème bi waaye ba léegi France daani xëddeem fi mu toll nii nag inspection générale des finances moom itamit wax nañ ko mu dugal loxoom ci coow lii ndax mënuñu comprendre naka la ñu mën a daanelee des médias sénégalais yépp di ko seetaan lii nag moo jaaxal ñëpp en tout cas yéenekaay mu ngi ña xamal ne Bougane Gueye Dany sonn na de gannaaw ba ñu daanalee entreprise am bii di Joni Joni pare ci loolu dem ci panneau publicitaire am yi nga xam ne moo nekkoon biir Dakar fi mu toll nii nag groupe des médias moo xam Sen TV Zik FM ak La Tribune compte yooyu yëpp fi mu toll nii bloqué nañu ko maanaam Bougane Gueye Dany amatul leen lu muy am ci média source a moom def taxaw sel ci intercoalition Wallu Sénégal ak Yewwi Askan bi yéenekaay bi ne ñëpp xamoon nañ ne bokkuñu yoon waaye fi mu toll nii nag yëf yi dafa gën a leer bu ñu sukkandikoo ci association des élus locaux amul benn maire Wallu Sénégal boo xam te ni bokk na ca maanaam ñoom maire Wallu Sénégal yi yëpp dem nañu fekki Macky Sall lii di firnde na ñoom waa Wallu Sénégal ci ay élection dong la ñu àndoon nag Yewwi Askan bi fi mu toll nii nag élection yi jeex na dumóoyu nañu waa Yewwi Askan bi L'Observateur moom ubbi xët bu yaatu dellusiwaat ci déclaration de politique générale bi nga xamante ni premier ministre doon na ko amal ni ki démb yéenekaay bi ne Amadou Ba def na lu mu mën démb ngir mën a réussir mission am dellusiwaat ci grand projet yi nga xamante ni état bu Sénégal gii nës na ko ci atum 2023 programme bu bees tàq nouvelle version PSE lu jëm ci troisième candidature président Macky Sall bi nag juróon na fa coow loolu démb ca biir assemblée nationale waaye premier ministre moom li mu ci wax dafa leer man politique taxumaa jug te charte réew mi tamit li mu wax dafa leer interdirul kenn mu bëgg a nekk candidat ci élection yi di ñëw bu ñu demee ba ca cëppaandaw la nag moom conseil constitutionnel dina décider xam ñan ñooy nekk candidat waaw wala déet yéenekaay bi taxawaat seetlu ci musiba mbaa bokk ga amoon ci week-end bii ca douane Mbour waa ji ñuy wax Ali Kouyaté mi yoroon fetal di tiire rek ci kaw nit ñi kenn ci ay ex employeur muy nettali ci biir yéenekaay bi ne man li taxoon ma dàq Ali Kouyaté mii mooy dafa reewoon xama dina ba xamutoon fi muy teg tànkam gardien laa ko jëloon ngir mu may surveiller waaye reewaandem doo nga taxoon nag ma dàq ko yéenekaay bi taxaw seetlu ci ambiance ba nekk fi mu toll nii ca marché central ba fi mu toll nii de ñëpp moom la ñuy waxtaanee
yéenekaay bi dellusiwaat tamit ci coowal député bii di Amy Ndiaye Gniby ma ñu pesoon ci assemblée nationale. yéenekaay bi ñu xamal ne ñaari député pire yañ doon wax ne dañoo réer ñoom ñoo doxal seen tànk ba ca biir assemblée nationale assisté démb déclaration de politique générale du premier ministre te bu nu sukkandikoo ci seen avocat ñoom ñaari député yii mu ngi ñuy xamal ni Massata Samb ak Mamadou Niang ci yam amul kenn ku ci dawoon laa la wax mësu ñoo jot benn convocation niki démb nag bi ñu tegee seen tànk ca biir assemblée nationale Birame Souleye Diop def na ci taxawaay bu rëy ànd ak ñoom ñaari député yi ba ñu noppee la ñu jël décision ne talaata ak tey jii danañu ànd dem ci kanamu enquêteurs yi Vox Populi di ko dëggal ne ñaari député pire yi ñu waxoon ne dañoo réer ñu leen di wër ci dëkk bi kenn tegu leen bët ñoom ñaar ñi démb ku leen gis xam ne amuñu benn stress en tout cas démb moom ci déclaration de politique générale du premier ministre ñëw nañu assemblée nationale def seen taxawaayu député ba ñu noppee la ñu def seen point de presse xamal sénégalais yépp ne dañoo amoon certificat de repos niki barki démb la jeex démb ñu daal di dem ci assemblée nationale def seen liggéey ñoom ñaari député yi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne niki tey jii ci talaata ji danañu dem ca division des investigations criminelles jàkkaarloo gi enquêteurs yi en tout cas démb moom takk der yi feesoon nañu dellu ca assemblée nationale man la ay forces spéciales lañ fa envoyé gaay gumba tëx lu ne dañuy récupérer ñaari député yi waaye taxawaayu Birame Souleye Diop ak Bara Gaye ba ci ñenn ci membre gouvernement bi moo taxoon démb forcé wuñu arrestation bi te li ko waral moo di ñaari député yi dañoo am immunité parlementaire teewul nag tey jii ci talaata ji bu 11h jotee danañ dem ca dig jàkkaarloog enquêteurs yi comme ça ñu mën a xam naka la wànnent di mujjee ki bëtam ñu yéen nag jàmm mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah